bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala afdali xalqillah muhammadu wa ala alihi wa sahbihi wa sallim alhamdulillahi rabbil alamin asalaamu aleykum wa rahmatullah mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñu ngi leen di ziar di leen baalu xaq di leen ñaanal jàmm suñu borom ak tawfeexam di leen jaajëfal ci topp bi Al Bustaan TV Al Bustaan mu ngi dikk ak mbokk yi tey ginnaaw bi ñu jógee ci koor gi te war a wéyaliwaat liggéeyu alquran ak liggéeyu Al Bustaan bi ñu nekkee waaye tey ñu ngi dikk ak yéen ci njëriñ yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa daf ko wàccaale jamono doon sa naf in bila darar ji mu àndaale ci kaw suuf nekke ko fi bu jóge fi dellu fa mu nekkoon di wéy doon xet likaayu jaam yi noonu mu ko waxee di wax ne amarani rabbi bi an usarriha bi anani malaasun wa mafsa'u wa man araadal xayra fii kiltay daarayni falyalus bii nee na su borom jox na ma ndigal ma woote ci kàddu gu jotale wax ne làqukaay laa muccukaay laa ku bugg a mucc ku bugg a raw iblis ak saytaane ak i pexeem ñëwal làqat sama ginnaaw ngir nga ma boot la nga mucc ma yóbbaale la fa ma jëm loolu ci loolu la ñuy dikki ak yéen tey Al Bustaan laa biire yoo xam ne ci loolu la jëm umpalewul leen ne jamono dafa toll foo xam ne aaj na tawasulaat yu mag yi mag yi daan jëfandikoo ñu dellu ginnaaw delluwaat ci moo xam ci alquran moo xam ci ñaan yu baax yi nga xam ne mu ngi jóge ci alayhi salaatu wasalaam wàcc ci sahabatul kiram ba ci mag ñi ñu ko daan jëfandikoo ñu delluwaat ci ba ci istixfaar salaatu ala nabi tuub dellu ci yàlla subhanahu wa taala waaye xasaay di Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne suñu borom daf ko nangu ñu delluwaat ci jégluwaat suñu borom delloo suñu bopp suñu borom subhanahu wa taala ci saasi noonu ko Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke doon waxe di wax ne Sëriñ Tuubaa di wax na ne bu ngeen demee bu melaw àdduna bëgg leen a génne ci yàlla ak yonentam na ngeen ci delloo seen bopp ci saasi te bu leen ko waaj kon jot na delluwaat ci yàlla subhanahu wa taala ci ay tawasulaat ñaan ak xetliku ndax ku mucc subhanahu wa taala moo la musal ku raw suñu borom moo laq fu yàq eggul ngir nga mucc kon nañ sàkku ak mucc ak laqatu ci ginnaaw subhanahu wa taala ci dimbalu Sëriñ Tuubaa ngir mucc yi nga xam ne jamono foofu la toll laa siyama ndaw ñi may wax ak ñoom di leen laabire laata ñaan gi dañ leen dikkee ñaan gu am solo goo xam ne dafa actuel ci jamono bii ñaan bu actuel la tolloog li xew ci jamono Sëriñ Tuubaa fagguloon ñu ko ngir yu ni demee waaye laata boobu ñu fàttali ne ndaw dama koy faral di wax di ci bari gone yàlla wóoluwu ko daf laa dënk taar ak doole rek bàyyi la ne la demal uti waaye amul lenn lu mu wóolu pour dënk la ko mbooleem ña am xam-xam te jàng xam nañ ne yàlla suñu borom li muy joxe laata mu la koy jox sa ñeent fukki at day teg jëm kaw mu doog la kaa dënk moo xam alal moo xam wilaaya moo xam xam-xam te ñett yooyu moo yor àdduna bu mu ci mën a doon balaa suñu borom subhanahu balaa mu la koy dënk rek dafay fekk nga laq ñeent fukki at jëm kaw bu dikkee laata ngay am ñeent fukki at moom ak jëy la wala baxeb saytaane loolu moom na ko ñëpp xam waaye li wërti woon mooy yàlla suñu borom subhanahu wa taala li muy dënkaane di ko jox jaamam muy sutura ak tawfeex ci àdduna muy alal ngir mu dimbali kooku dimbali ci ay mbokkam ak mbokk jullit yi wala xam-xam mu jaamu ci yàlla dimbali ci mbokk jullit yi waaye wilaaya mu jaamu ci yàlla dimbali ci xetlee ci ñett yooyu mu ci mën a doon su borom di ko joxe laata mu koy dënk nit ki faw nga am ñeent fukki at jëm kaw loolu lu mot a bàyyi xel la jamono nag dafa dox ba nga xam ne gone yi ku ci ne tekki rek tekki rek ak noo ko mën a amee tekki rek ñaar fukki at fanweeri at nga bëgg fee yor ay milliards bëgg fee yor ay millions loolu iblis day ñëw ne la mën naa nekk daf lay ubbil buntu mën a nekk ndax su borom subhanahu wa taala lim lay jox daf la koy jaay iblis daf la koy wan daf la koy may te daf la koy may ànd ak di la neexal kon
boo amul xel amu patience mën a muñ mën a not sa bakkan rek iblis daf lay gàttandu sa digg ak sa borom ne la li ngay uti fale ñu nar la ko jaay man mën naa la kaa may niñ la koy jafeelee di la nattu naan la da ngay muñ xiif muñ ay nelaw muñ jigéen yi muñ lee condition yu métti yooyu la su borom subhanahu wa taala di la teggal ngir may la ngir jaay la lim lay jox man loolu duma ci fekk dama la koy yombalal dama la koy may ànd ak bànneex boo xam ne boo koy jot bànneex boobu lay àndal waaye fa muy mujjeek yow moo baaxul fa muy mujjeek yow mooy loolu mu wax rek ina saytaan lakum adduwun fataxisuhu adduwa benn noon ngeen am muy saytaane na ngeen ko jàpp am noonu waaye fa muy mujjeek yow ci wor la rek ne la man kat su borom di laa digal nga lànk ma digal la nga topp ma gon bu ma wax dara inni bari'un minkum man deñ naa ci yéen ndax su borom dafa santaane ngeen lànk won ko ginnaaw ndax metti na topp li ma leen sant ndax neex na diggante neexit ak mettit lu yàgg ak lu gaaw danga ko nat ci xelu doomi aadama tànn li gaaw ak li gën a yomb su borom daraam yombul daraam gaawul noonu lay doxale ay mbiram diggam ak jaamam subhanahu wa taala lu mot a bàyyi xel la léegi bu ko defee ndaw li moom noonu la yàlla di jëflanteek moom amul ci moom confiance ci len bu dënk ko len doole ak taar la lay jox ne la demal uti moment bi nga xam ne laata sa taar di dem nga war fee ut fagu boo denc fi lenn loo xam ne da nga ko mën a suturloo da nga ci mën a moo xam-xam mën nga fee jàng ba diplômé alal mën nga fi bu dee yaxantu bu dee leneen liggéey mën nga fi jaay ba am dara mën nga fi jàng métier ba xam ko ci jamonoy ngone waaye mën nga fi jaamu yàlla ngir su borom def la ko baax ndax say cër sawar na mën nga taxaw guddi mën nga jàng lu bari mën nga wérdu lu bari mën nga sàkku ji xam-xam fu ne mën nga fi sa ruu mën na fi set laab ba set wicc ba dootoo soxla lu bon su borom gon ne la soobul ci yoonu uti ci jamonoy gone Sëñ Tuubaa wax nañu ko ci ay bayt yu bari yu wuti yoo xam ne soobu leen uti ci jamonoy ngone soobu leen uti ci jamonoy ngone balaa ngay nekk mag nga am loo denc moo xam alal moo xam xam-xam moo xam wilaaya ndax boo ci yor rek danga ci mën a jëriñu adduna ak alaaxira jëriñu ci mboolem ku la jege kon loolu mooy li nga xam ne mooy rôlu ndaw waaye du am ndaw warul xëntoo yor ay milliards ci diggante 19 ans ba 30 ans 35 ans 40 ans diggante boobu ndaw li waru fee xëntoo yor ay millions lu ko waral diggante boobu iblis moo fi ferenklaayu ne la diggante bii kat balaa nga koy traversé maak yow am nañ contentieux boo xam ne daañu ko régler boo amulee fayda am ñu lay taxawu contentieux bi iblis na la régler ak yow daf lay gagné dafay am lay ci sa kaw daf lay mabal suru xal la ca la mu bëgg ndax kat xam ngeen ne ku laqatuwul ci ginnaaw su borom subhanahu wa taala rek su iblis moom dafay am ci yow yoon bu ko defee loolu mooy waral yu bari di xew yoo xam ne nit ñi nag dañ koy traduire neneen dal ci kaw nit ñi te bañ a gàttandu iblis ci lu teel gàttandu ko mooy sa mbokk del waxtaan ak moom dee ko nemmeeku boo ko déggul woo ko téléphone boo ko gisul demal seeti ko del nemmeeku ci yëmu nekk bu fekkee seq ngeen ko bul bañ mu mere la boo déggee sax muy wuyu téléphone yenn façon wuyu téléphone yi waxtaanal ak moom ne ko sëñ bi lan moo xew bu la nëbbatoo nga bàyyi ko xel soupçonné ko topp ko di ko xool boo xam ndax amul ci leneen lu mu nekk loo xam ne lëntul ndax loolu dafa ànd moo ko laaj waaye ànd ak nit ki sa yoon nekkul ci moom sa yoon nekkul ca la muy def kon loolu jarul woon ngeen di ànd ndax Sëñ Tuubaa dafay wax ne falaatu jaalisoo saqsan safihan fu rasidu jaalisu bu leen di ànd ak jëm ju dese nag Sëñ Tuubaa ni ko jàppe mooy koo xam ne àdduna rek mooy waxtaane àdduna rek lay waxtaane du wax lu jëm ci yàlla du wax lu jëm ci alaaxira du wax lu jëm ci bàmmeel waaye àdduna ak réussite ak xaalis ak ay oto yu mel noonu rek mooy waxtaanam Sëñ Tuubaa ne bu leen di toog ak kooku bu leen di xemem loo àdduna fàtte loo leen yàlla na ngeen di gon farasidu jaalisoo na ngeen di toog ak koo xam ne dafa jub tegu ci yeenu njub ba pare bëgg yàlla bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam di topp gaañu baax yi di xeeñ du seen i jeexit tey wax ju jub sax ci
ñeneen na ngeen di ànd ak kooku mu waxaat ne bul ànd ak koo xam ne lu dul rek daf lay dolli laatu saahib xayra man tusaad diinan wa aqlan tanal muraad nee na bul ànd ak koo xam ne lu dul daf lay dolli xel ak diine dafa yokk sa diine daf lay dolli xel ci àdduna nee na boo ko defee boo àndee kooki day tanal muraad la nga doon ut da nga ko am waaye bul ànd ak koo xam ne yoonam nekkul ci li ngay def boo ko dee mosal weccet rek danaan yaa fi man yaa fi gën ba bokkuloo gaaye bu dee côté bu secteur boo mën di yëngatu mu lay teg ci kaw gaaye bu dee jàng bu dee waxtaan bu dee way bu dee lum ci mën a doon mu doon koo xam ne amateur lay doon di la jey du la wax mukk li am te loolu du ànd li mu laaj mooy ngeen di saytonte di xool nit ki ni muy dundee mënoo ànd ak nit ñetti at ñeenti at juróomi at ngeen di gisante lu bari te xamoo ci lu mu nekk loolu mënta nekk seetaan moo fi nekk seetaan nit ki bu mu surux nag nga taxaw fale di ko reetaan naan ñëw xamoon naa ko dafa nangam dafa mën jaay taar dafa bëgg lii loolu rôlu saytaane la nit ku baax du doxee noonu nit ku baax dafay teel a gàttalu saytaane ci boppam ci njabootam ci mbokkam ci xaritam waaye seetaan bu mu ne këlëb nga taxaw fale di yuuxoondoo comme ñëpp xamoon naa ko ndax bu ñu andee barab sangam lee la doon wax gisoon naa ko muy wax ak diw yooyu waratuloo koo wax puisque médecin après la mort nga nit dafay wax fa wax jote bu wax jotee nga teel a wax li nga war a wax ko ak ñi nga ko war a waxal nit ki bu la wóoloo seq ko ak yow booy jëflanteeg yow di ànd ak yow jox na la cër ci boppam boo xam ne waruloo ko mën a seetaan ba mu surux te yéen yi ci ëpp seetaan la ak naan bu ma ko defee lee mu mer wala mu kii du ma luñtu nit wala dangam sax du luñtu nit ki koo ko seqaluloo ko waaye ki nga ko seq nga ko ak moom dee ko observé dil xool li muy doxe say njaboot ñi nga xam ne su borom dane kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi noonu ngay jëflanteeg ñoom da nga leen dee leen saytu ne teg di xool sa waa kër sa soxna say doom say mbokk say jërbaat say dëkkandoo dee leen observé di xool ni ñuy dundee boo ci gisee loo xam ne leer na ne lii jëmul kër nga waxtaan ak moom boo xool bu dee sa njaboot nga waxtaan ak moom waxtaan boo xam ne waxtaanu kilifa ak doomam waxtaanu kilifa ak soxnaam waxtaanu kilifa ak ki mu yilif bu dee dëkkandoo nga waxtaan ak moom waxtaanu mbokk ak dëkkandoo nga waxtaan ak moom foofu ci njëkk ak teraanga balaa lii xew di xew waaye dem bo après c'est trop tard nga taxaw fale di ngañ di yàq deram di wax loolu c'est honte am na yoo xam ne di jëfu nit ku baax day sérieux day bëgg ak mbaax day jëmbat ak mbaax day xeex iblis yooyu nañ ci bàyyi xel jikko yi doomu aadama dañoo yàqu dañoo foo dañ lay won lii fekk leneen moo nekk ci biir loolu nañ ci bàyyi xel nit ki boo dee ànd ak moom ngeen di àndandoo di dem ci jàkka ja di julli ji wala di àndandoo dem ci daayira yi àndandoo dem ci conférence yi àndandoo dem ci baax ya fu mu ci mën a ay at am na loo xam ci moom bu fekkee mu ngi ci safaan am na loo soupçonné ci moom loo xam ne mën nga waat ne kii nii am na lu ma soupçonné ci moom loo xam ne du noonu lu tee nga doon xool sa xaqullahi taala sa digg ak sa borom subhanahu wa taala bañ cee bañ ku la mere bu ci ragal ku la ba wax ngir jëmi yàlla mën naa am sa kàddu googu su borom barkeel ko am lu mu def ci moom jar na sax bu nga fañ ko nangootuloo koo gis pour rek mu dellu si ndax Sëñ Tuubaa wax na ne nee na ki nga xam ne dafa feteerlu de nanguwul dëgg nee na lislaam may na la nga foñ ko nga gaddaay ko won ko ginnaaw ngir rek jàjji ko mu del siwaat Sëñ Tuubaa wax na ko kon yooyu ñu ngi ciy soñi mbokk yi ñu gën cee bàyyi xel bu baax te moytu reetaanante bi ak saboote ak taxaw fale naan ñaw wala xamoon naa ko wala mënta ñàkk ci kuréel yi ci biir mbokk yi ci biir daayira yi ci biir famille yi ci biir turux yi ak biir ñi nga xam ne dañoo bokk ak ñoom lislaam te jàpp nañ ne tarixa existé wul bu dara xewee rek loolu lañ yàkkamte dara xew na ci tarixa bi rek bu ñu takk seen rajo di wax loo xam ne leer na leen ne seetuñ ci yàlla subhanahu wa taala dañuy waxee seen bakkan dong wax ju ñàkki teggin ju ñàkk warma ju rafetul ju ñaaw joo xam ne jullit warees koo wax diggam ak mbokkam di profité ci occasion bi nga xam ne moo xew ci mbokku jullitam boobu te mënoon naa taxawee na neen yooyu dafa ñaaw nañ ko moytu ak fu mu mën a doon boo xamee bu dee ahlu ñi ñuy dund ci tariixa ñoo ko wax ñeneen puisque ñoom dañ koy distinguer ci entre
sunna ak keneen ku nekkul ci ñi nekk ci tariixa ñoom jàpp nañ ne duñu ay sunnit loolu c'est faux loolu du dëgg ay waxi caaxaan la mboolem turuq yi nekk ci Sénégal ci ngiru imam Malik lañuy sukkandiku di ci dund sunna la ñuy dund waaye boo waxee ñu ne kuy dund sunna ak ku dundal sunna loolu ay fen la ay tàppale la ay caaxaan la Sénégal fii ñun ñoo fi bokk dëkk xamante nañ xam nañ li fi xew nañ bay ñaawalante bi nañ bay yàq der nañuy rafetal diggante mbokk ak mbokk moo xam kee moo koy def moo xam kii moo koy def ku ko ci mën a def lu ñaaw dafa ñaaw lu rafetul nañuy wax lu baax di ko jëmbat ci xolu jullit ñi di gàttandu saytaan yi di ko dàqal suñu bopp niñ ko war a dàqalee ne qu anfusakum wa ahlikum naara ni ngeen di feggalee seen bopp safara alquran moo ko wax ni ngay moytulee sa bopp safara ngir làkk moo xam safara bu àdduna wala bu àllaaxira ni nga koy moytulee sa bopp alquran dafa wax ne wa ahlikum ak seen i mbokk seen i xarit seen i am di jàmm na ngeen leen moytuloo safara moytuloo nit ki safara nag ni nga koy moytuloo sa bopp mooy ne ko sëñ bi fii nga teg sa tànk baaxul wax bañ a tay bul bañ ko la mere waxal bul tay fii nga teg sa tànk baaxul wàññeekul dellu si waatal bu jaree sax nga weetu guddi xaar ba ñëpp nelaw 4 heures du matin nga jub jàpp ba sel def tawasul sa digga sa borom subhanahu wa taala def julli ñaar rakka ñaan su borom jëm ji yoon bi mu aw yal na ko yàlla walbati ci mbaaxu alayhi salaatu wasalaam suñu borom da lay nangul kon yooyu jar na ko waaye toog fii kenn ku ne di jabuli seen morom ma di xaar dara xew bu mu reetaan la yooyu di jëfu julit te ku ko def yàlla wallaahi desim balaa ngay dee suñu borom boo moytul dina la nattoo lu ko gën a ñaaw nañ moytu ñaawalante ak xaxarante ak jëf ju ñaaw ak waxin ju ñaaw joo xam ne tegul fenn lu muy jikko yu yàqu kon mbokk yi loolu lañ doon soññee ci anam boobu ñu dikk ak yéen ci li nga xam ne mooy tawasul bi ak ñaan bi Sëñ Tuubaa mu ngi ko indi ci téere bu ñuy wax Safinatul Amaan di ñaan muy ñaan gu am solo goo xam ne ku ko saxoo ginnaaw julli farata bu ne ñetti yoon su borom subhaanahu wa taala dina musal ci ayu bakkan ak ayu saytaane ci lu amul sikk ñetti yoon rek bu fekkee amuloo jot ginnaaw boo julee rek loo yàkkamti ni nga def ko ñetti yoon ñaan bi mooy bismillahi rahmaani rahim allahumma innaka sallatta alayna saytaanan adduwan min a'daika basiran bi uyubina mutallian ala awratina yarana huwa wa qabiluhu min haythu la narahum allahumma ayyishum minna kama ayyastahu min rahmatik wa qannithu minna kama qannatahu min afwik wa ba'id baynana wa baynahu kama ba'adta baynahu wa bayna maghfiratika wa rahmatik innaka ala kulli shay'in qadir loolu ngay def ñetti yoon bu ko defee firi bi moom jaru ko ndax firi bi dañuy bañ nit ki concentré wu ci baatu wolof yi ba maanaaw baatin bi rëcc ko ñaan tawasul li ci am solo mooy teewlu ak pas bu wóor xam li muy wax baax na trop waaye li ci ëpp solo mooy sellal te def tawasul bu wóor sellal ko sa xol teewlu magu subhanahu wa taala wax ko moo gën saa yoo julee nga def ko ñetti yoon ñu baamu ñaan bi insha allah allahumma innaka sallatta alayna saytaanan adduwan min a'daika basiran bi uyubina mutallian ala awratina yarana huwa wa qabiluhu min haythu la narahum allahumma ayyisu minna kama ayyastahu min rahmatik wa qannithu minna kama qannatahu min afwik wa ba'id baynana wa baynahu kama ba'adta baynahu wa bayna maghfiratik wa rahmatika innaka ala kulli shay'in qadir allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim mbokk yi asalaamaaleykum ñu ngi leen di sàkku ngeen barkeeloo loolu tawasul boobu te jàpp ko te fulaal ko ngir jëm subhanahu wa taala ak mbaaxu sëriñ bi ñu ko xam moo ñu ko indil ci Albouchane TV asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jaa ngi def